Salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégambia salaamaaleykum àdduna Mr Thiam famille 221 TV guys comme d'hab tey ñu ñëw ci audio bi nga xamante ni mi ngi daw mi ngi daw ci YouTube bi mi ngi daw ci internet bi ñu jàpp ni audio bi moo tax ñu teg loxo ki nga xamante ni mooy suñu frère Assane Diouf ak maître Cledor ak Marius Sagna ñu déglu ko la famille dem te ñëw. mooy xeex bi mais ñun ñu ngi pare on est maintenant dans le temps de l'action parce que je crois qu'on a assez communiqué malheureusement pour toi ñu ngi nekk di organiser au niveau de la base parce que ñun waxuñu rek bàyyi noonu ñu ngi liggéey ci affaire bi donc te probablement mardi on s'achemine vers la levée et l'arrestation de Sonko te demain rek la ñu am moo ñu dese moo tax même tey on a travaillé toute la journée donc ça va être compliqué j'ose même pas proposer ça à Assane parce que xam naa ni moom mu ngi coordonné foofu j'ai mis en rapport avec des gens là à Pikine et il est en train de faire le boulot là-bas ah xam naa ni du ma ko sant liggéey ba pare naan ko bàyyi liggéey bi def leneen c'est un peu ça le souci quoi en fait dafa jàmp mardi c'est le jour J kon la famille ñoo ko déggandoo muy audio bi nga doon dégg noonu dama jàpp ni bu fekkente ne je pèse bien mes mots bu fekkente ne audio bi moo tax ñu teg leen loxo kon pour man y a problème bu fekkente ne audio bi moo tax encore une fois bu fekkente ne audio bi moo tax ñu teg leen loxo kon y a problème balaa ñu ci ñëw ñu ñaawlu si façon bi nga xamante ni anam bi nga xamante ni jàppee nañ ko Assane Diouf de big ci guddi ji fekk ko këram gis ngeen ci biir vidéo bi mu doon def live bi mu doon def moment bi nga xamante ni gars yi dugg nañ ci këram mi ngi doon naan dama am sumay droit bu ñu jàpp nit ñu jox ko convocation wala sommation mu nekk lu normal on est quand même dans un pays boo xamante ni c'est une république ku wax république wax démocratie ku wax démocratie tamit wax ak yelleefu doomu aadama droit de l'homme dafa am Sénégal te dañ ko war respecté ak yelleef doomu aadama pour man xanaa sax booy jàpp nit nga envoyé ko sommation ci li ñu jàpp ni mooy li nga xamante ne mooy yoon balaa ngay teg loxo nit bay dugg ci këram nga envoyé ko sommation wala nga envoyé ko lettre wala convocation ci li ñu jàpp ni que mooy yoon te loolu la ñu war a doxal mais démb gisuñu ko gisuñu ko ndax Assane Diouf waxu ko li ñu dégg mu wax mooy ni que samay droit dama am ay droit xanaa bu ñu may jàpp sax ñu yóndee ma sommation wala lettre ñu koy ñaawlu parce que su fekkante ne dañu dugg ci këram jàpp ko te jotul sommation jotul convocation jotul benn lettre ñu jëkki saa rek ne bërët biir këram là y a problème y a un grand problème kon là kon personne n'est plus à l'abri te loolu je pense bien quand on parle bu ñuy wax ba un pays comme le Sénégal ñuy wax droit de l'homme ak yelleef doomu aadama ñuy wax république ñuy wax démocratie pour man doxalin bi ñaaw la y a problème bon ñu ñëw ci audio bi bu fekkente ne audio bi moo tax ñu teg leen loxo ñoom ñett muy Marius Sagna Cledor Sene Assane Diouf bu dee je pèse bien mes mots bu dee audio bi moo tax ñu jàpp leen encore ñëpp kon ñu ngi ci danger ça veut dire que kon appel bu waaye mënta def na nga sóoraale xam looy wax ndax à tout moment kon mën nañ la jël si comme nañ jël see ñii bu fekkente ni audio bi moo tax ñu kepp leen wax léegi bu dee audio bi moo tax ñu jàpp leen kon ñoom wala ki doon wax wala ki bokk su ñoom wala ki leen jege ñoom ñëpp ñu ngi sous écoute moo xam réseau bu ñu mënti doon moo xam Orange la moo xam Expresso la moo xam Tigo la moo xam réseau bu ñu mënti doon kon ñoom ñëpp wala képp ku bokk seeni kuréel seeni mouvement seeni association ils sont sous écoute kon Sénégal daanaka kon ñëpp ñu ngi si sous écoute waa léegi lan moo tere léegi kon audio yi nga xamante ni wala appel wala convocation yi nga xamante wala communication yi nga xamante ni Adji Sarr jégalu gars yi Adji Sarr mi ngi ko doon def ak ki nga xamante ni patron bi moom la doon wax dégg na Adji Sarr muy jokkalante ak moom lu tee ñu génnal ñu audio yooyu noonu lu tee communication yu am ci diggante Adji Sarr ak kooku mu doon wow te patron nam wax ko ni que mi ngi doon dégg Adji Sarr di wax téléphone nit ñi ne ñu ngi doon dégg Adji Sarr di wax téléphone lu tax léegi communication yi noonu li mu doon wax ci biir appel yooyu noonu lu tax mënuñu ko génneel askan wi nit ñi xam Adji Sarr lu mu doon wax ak kii mu doon jokkal ce jour boobu noonu mu Sonko di mujj ci salon de massage boobu noonu léegi kon dafa mel ni Sénégal 2 poids 2 mesures la ça veut dire que ki nga xamante ne bëgg nañ ko teg loxo wala ki nga xamante ne bëgg nañ ko yàqal kooku état wala gouvernement wala ku mu mënti doon
wala corps bi nga xamante ni il est habilité à surveiller dafay mettre tout le moyen qu'il faut dafay mettre tous les moyens qu'il faut pour inculquer pour takkal wala pour téye ki nga xamante ni moom la teg bët mooy cible su fekkante ne mbir mi arrangé wu ko mu bàyyi mu sedd wala mu ñàkkal ko fexe ñàkkal ko fayda en tout cas ñëpp xam nañu jamono ñu toll nii Sénégal kii di maître Cledor Sene kii di Marius Sagna kii di Assane Diouf dañoo nekk des éléments ciblés parce que dañoo nekk ay acteurs yoo xamante ni tout le temps ñu ngi sur le terrain jeunesse bi topp seen ginnaaw di leen bàyyi nopp ñu nekk ñoo xamante ni du ñu may dara état du Sénégal du ñu may dara nguur gi du ñu may dara le président de la République Macky Sall kon c'est normal ñu mettre leen sous écoute su fekkante ne audio bi dafa am relation rapport ak ñoom kon c'est normal ñu mettre leen sous écoute bëgg a xam yan tëralin yan plan la ñuy tëral parce que booba léegi ñoom ñu ngi naan na ñëpp jóg booba léegi ñu ngi naan na nit ñi bañ injustice bi nga xamante ni peut-être dañoo jàpp ne moo am biir Sénégal kon c'est normal ñu mettre leen sous écoute de toute façon gars yi gis ngeen nu mu demee bu dee audio bi encore une fois moo tax ñu jàpp leen kon na ku nekk xam ni appel téléphonique moo xam réseau bu mu mënti doon ñu ngi sous écoute lu ci waay di wax kon na xam nu mu koy waxee wala lu ci waay di wax na xam fu mu koy waxee parce que kon à tout moment lii moo la ciy fekk ñu ñëw jàpp la yóbbu la jàpp boo xamante ni doo xam ne teg nañ ko si yoon doo xam ne teguñu ko si yoon parce que li Assane Diouf wax anam bi ñu ko jàppee ku ko déglu da ngay naan teguñu ko ci yoon peut-être fekkante ne ñoom am nañu raison bu valable boo xamante ne buñ ko expliquer nit ñi wax leen ko dinañu comprendre nañ ko expliquer nañ ko wax nit ñi ñu mën ko comprendre mais daal lu ci mënta am façon bi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi ci vidéo yi ci YouTube bi wala ci yeneen réseau yi façon bi nga xamante ni noonu lañ jàppee Assane Diouf ñëw jëlee ko ci këram wax dëgg yàlla ñëpp ñu ngi koy nakaxlu ñëpp ñu ngi koy ñaawlu parce que comme li mu ko wax rek dafa am ay droit te jàpp nañ ni tamit peut xanaa nit balaa nga koy jàpp sax nga yónnee ko lettre wala convocation wala sommation gars yi mi ngi noonu dëkk bi yëngatu na autorité yi bàyyi seen xel ni que jeunesse na si autorité yi bàyyi xel ni que askan na si autorité bàyyi xel ni que quand le pays bouge quand tout le monde est debout bu ñëpp jógee nguur état mënatu ci dara kon état na bàyyi xel ci loolu bu baax a baax ça bouge trop nañu xool li waral dëkk bi yëngu nañu xool li waral nit ñi di fippu nañu xool li waral jeunesse bi bëgg a révolté wu je pense bien que saafara bi foofu la war a doone balaa ñuy egg fi nga xamante ne kenn ñaanul yàlla réew mi egg fa guys mu nga noonu li moo nekkoon jàngat ma daw bi nga xamante ni am nañ ko ci jàpp ji nga xamante ni jàpp nañ ko suñu frère Assane Diouf ak ñeneen gis nañ ko Mr Thiam Family 221 TV guys fii la du feneen bu leen fàtte abonné bés cloche bi mën a jot notification yi la famille respecte